ca tàmbale ba neenoon naa la dinaa la wax ci ñaari mbir dañ lay wax tey ci sa wér-gu-yaram bu sax maanaam santé durable ak richesse mooy wér-gu poche partie boobu nag la ñuy ñëw wax léegi nii muy tey Super Life daf ñoo indi lépp parce que ñaari mbir nit su ko amee àddunaam xaaj bi neex na wala lépp neex na sax soo amee wér-gu-yaram am wér-gu poche say mbir neex na te jamono bi ñu toll nii toll nañ ci jamono boo xamante ne tellement metti na ndax crise sanitaire yi fi am crise sanitaire ba mu amee dafa ëndaale crise économique parce que y a beaucoup de gens yoo xamante ne tey licencié nañ leen y a beaucoup de gens yoo xamante ne seen commerce doxatul y a beaucoup de commerçants yoo xamante ne voyagé tuñu wala suñu naree voyage sax dañ koy xoolaat ko ndax mbas mi nekk ci dëkk bi donc tey crise sanitaire kon day ëndaale crise financière moo tax Super Life dafa ñëw au bon moment ah man de sérieusement je le dis parce que dama ko dund parce que au bon moment la ñëw fi crise ñëwee à Super Life si laa ci dugg maanaam si laa ko def dëgg liggéey ci gis résultat kon donc la solution face à la crise sanitaire est là c'est Super Life la solution face à la crise financière bi ñuy dund ñun ñëpp est là c'est Super Life et li gën a neex business bu simple la boo xamante ne sa kër ngay toog di ko def juste yow inviter ay nit soxlawul ngay maîtriser compétence yëpp comme major docteur Fall Marène parce que ñun def nañ ci 1 an soxlawagul nga koy maîtriser li ngay mën mooy hey sama xarit kaay ma invité la benn conférence bu neex léegi xam lu ma la wax xam nga Zoom mu ne la waaw nga ne ko non dugal Play Store nga télécharger Zoom Cloud Meeting soo duggee ba pare nga dugg su fekkee ne envoyé na lien bi bësal si lien bi soo duggee ci biir nga bës appel via internet nga dugg ci biir soo xasee dugg ci biir nga toog nga déglu di nga fekk soit Marène madame Lay moo fa nekk wala docteur Fall wala grand parrain Richer wala Justin Fallet ñooñu ñoo lay présenter sa invité ba mu dégg parce que ce sont des experts ñoo xamante ne dañoo dund mbir bi comprendre ko parce que ñun ñi di li ma lay waaj a wax nii nekkul loo xamante ne théorie la dama ko pratiquer gis résultat kon loolu tey moo tax ma ne la teelul bu baax a baax comme ni ko Alain di waxee wala keneen attachez vos ceintures parce que partie bi ñuy dem dafa neex trop wax naa la wér-gu-yaram boo xamante ne tey face à la crise des produits yoo xamante ne mën nañu régler kaw santé loolu mooy mission Super Life dafa ñëw pour améliorer santé et bien-être des populations par des produits scientifiquement testés ay borom xam-xam yu mucc ayib ñoo testé produit yu xool ko ba mu normal ñu soo ko teg ci marché bi kon tey soo ñëwee fii Sénégal nit naan la noonu lu ñu ko defalee wala benn médecin boo xamante ne il est en déphasage naan lii lu ñu koy def lu ñu koy defee lan mooy principe actif non soxlawuñu loolu am na ñu ko testé ba pare parce que tey kooku noonu di la wax loolu portable bi mu yor di iPhone wala Samsung laaju loolu lan lañ ko defaree mais xam na ne dina ko utiliser kon tey maa ngi lay ñëw wax tey loolu mooy suñu mission dañoo ñëw pour indi la wér ci ay produits yoo xamante ay borom xam-xam ñoo ko teg ba pare nag tegal la benn plateforme boo xamante ne tey soo amee engagement ak détermination di am koom te période crise day neex ci yow parce que nag si période crise la yenn nit ñi di defaroo te yow mi ñu invité nag kon war nga mën a bokk ci ñooñu donc tey kii di docteur Frezzoli moom moo defar produit bu mucc ay bi lëkkaloo ceeg Laytec Ken moom moo créé entreprise Super Life mooy PDG bi moom nag nee na képp kuy membre Super Life war nga mën a ànd ak moom ci valeur yii nii mu teg valeur yi mooy lan dinaa ko wax tuuti ci kàllaama nasaraan mooy je gère ma vie et mon entreprise en étant persuadé que la clé du succès est de créer des relations fructueuses à long terme avec les bonnes personnes. À Super Life, nous valorisons le succès continu et la bonne moralité dans les affaires. Chez Super Life, nous avons la certitude que pour réussir, vous devez travailler dur. Pour être heureux, vous devez avoir de bonnes pensées, de pensées positives. Quelqu'un qui a des pensées négatives n'a pas sa place à Super Life. Nous pensons positives. Même si on a toutes les pensées négatives, positives, parce que scientifiques démontrent que une pensée positive est 10 fois plus supérieure qu'une pensée négative. Donc, c'est pourquoi nous, on vit positive. Pour être une bonne personne, il faut être sincère avec les autres. Pour être bon en affaires, vous devez être
engagé, vous devez honorer vos paroles. Pour être bon dans votre métier, vous devez être focalisé. Donc, loolu mooy valeur yi nga xam ne tey jii képp kuy membre Super Life mën na ko gàddu lii mooy équipe de direction Super Life ci diir gu gàtt nag Super Life wër na àdduna fii mooy siège Super Life di Malaisie siège baa ngi nii siège bu rafet bi am na ay agences partout dans le monde soo xoolee dëkk yu bëri ñu ngi ci États-Unis, Mexique, Brésil, Côte d'Ivoire, Nigeria, Ghana, Maroc, Royaume-Uni, Jordanie, Dubaï, Mongolie, Chine, Hong Kong, Corée, Philippines, Indonésie, Sénégal, Afrique du Sud. ñëpp a ngi ci biir donc business international lañ la invité nii tey invité wuñu la ay business waya leem-leemuñu ni ko tam di waxee business international lañ la invité une opportunité boo xamante ne du siècle tey peut-être kenn ku ci am na ñoo xamante ne xamuñu ne avec ton téléphone portable avec ton ordinateur tu peux devenir riche sans suer ton front. Mais tu vas travailler dur avec ton ordinateur et de façon intelligente. Peut-être ñooñu ñu ngi au 20e siècle, mais ñun on est au 21e siècle. Kon ñi nga xam ne dañoo may penser au 21e siècle, métro boulot dodo, nañu ñëw tuuti fii ànd ak ñun tuuti ñu mise à jour leen ñu dugg ci biir 21e siècle parce que on a un plan de rémunération extraordinaire. Ci laa jëm. Plan de rémunération bu révolutionnaire lañu am ci milieu MLM lan mooy MLM multi-level marketing de réseau mooy wax ñu lay fay donc tey pour nekk membre Super Life yomb na ñeenti niveau nga mën a duggee ku ci nekk foo tollool mën nga fa dugg tey jii ki nga xam ne am na 50 000 mën na jënd benn boîte nekk membre starter ki nga xam ne am na 80 000 mën na jënd 2 boîtes nekk membre star ki nga xam ne am na 300 000 mën na jënd 8 boîtes nekk membre suprême ki nga xam ne nag leader la entrepreneur la visionnaire la xam ne yor na plus de 750 000 mën na duggee 750 000 ibbi ñaari compte am 750 000 kon donc ki nga xam ne duggee na 750 000 jël 20 boîtes moom la ñu tuddee membre super kooku mooy membre VIP wu Super Life mooy gagné bonus Super Life yëpp kon yow soo nekkul super gaaw nekk super gaaw léegi nag tey su fekkee da nga jënd benn boîte may nañ la 60 jours pour nga tëpp nga ñëw ci benn si ñi xam ne ñoo jënd benn boîte mooy star su fekkee nekk nga star may nañ la 90 jours pour nga nekk suprême mooy ñi jënd 300 000 su fekkee nag yow jëndee nga sa franchise 300 000 may nañ la 120 jours pour nga jënd franchise bu 750 000 c'est important da ngay gis ñoo xam ñaar non 750 000 dafa bëri mais attends yow est-ce que am nga projet est-ce que am nga ay vrai est-ce que am nga ay vision parce que rien que benn boutique bu ndaw booy tijji ça te di nga soxla 2 millions su fekkee bëgg nga am un bon boutique rien que benn salon de coiffure boo war a tijji di nga soxla presque 500 000 wala 900 000 wala 1 million rien que soo bëggee tijji benn clinique comme man li ma bëgg mën préparer sa 20 millions wala 50 millions am na ñoo xamante ne rien que suñu leen ndayalee wala ñu jox leen njëkkee dinañ débourser 1 million teg ci table bi juste pour paraître donc tey ñu jox la opportunité d'or boo xamante da ngay jënd ay produits dugal sa poche consommer wala nga maye ko wala nga jaay ko loolu récupérer nga sa adhésion parce que soo demee pharmacie jënd ticket de caisse la ñuy jox mais Super Life da ngay ñëw ñu jox la ay produits jox la ticket de caisse jox la benn plateforme bu lay enrichir ci juróomi niveau bu si njëkk mooy prime de parrainage direct mooy lan mooy yow tey jël nga pack bu star maanaam investir nga 80 000 jënd nga 80 000 ñu jox la 2 boîtes jeex na yow ñu ne la nga invité ñeenti nit ku njëkk ki jël benn boîte 50 000 yow ñu fay la 9 000 parce que yow yaa ko liggéey keneen ki jël 2 boîtes à 80 000 yow ñu fay la 18 000 parce que yow mii yaa ko indi maanaam yaa def effort indi ko kon liggéey nga sa beneen xarit bi jël pack bu 300 000 mooy suprême ñu fay la 36 000 instantanément waxuma fin du mois de instant bi ñu ko defee soo ko defee tey ñu fay la tey nga ko sa beneen xarit kooku jël pack bu 750 000 ñu fay la 48 000 imaginez si journée bi sa 10 xarit jël pack bu 750 000 nga am 480 000 yow mi nga xam ne 80 000 rek nga investiroon extraordinaire léegi nag yow mi nga xam ne
yow yaa jël pack bu VIP bu Super Life mooy 750 000 ñu jox la say 20 boîtes nga dem soo la neexee nga jaay ko amaat 900 000 soo la neexee nga consommer ko am wér-gu-yaram may ko say mbokk may ko say prospect ñu ñëw jënd pack bu 750 000 léegi tey yow nga invité sa ñeenti xarit ku ci njëkk gi suivre Zoom bi mu intéressé ko mu ne man damay adhéré mais man 50 000 laa yor mu jënd ñu jox ko boitam yow ñu fay la 9 000 parce que yaa ko liggéey nga wax ko keneen ki kooku jënd 2 boîtes ne man 80 laa am ñu fay la 18 000 parce que yow yaa ko liggéey yaa ko indi nga wax ko keneen kooku jël 8 boîtes à 300 000 yow ñu fay la 84 000 parce que yaa ko liggéey nga wax ko keneen kooku jël 20 boîtes comme yow ñu fay la 210 000 francs CFA. Imaginez chaque semaine rek nga am 210 000 am na kuy daw du 1er jusqu'au 30 ñu fay ko le 15 wala le 5 am na entreprise yu ma xam yoo xamante ne le 25 lañ lay fay te du am 150 000 yow nga am 210 000 sa kër juste en invitant les bonnes personnes partager ak ñoom une bonne opportunité bu mën a améliorer seen santé physique ak seen santé financière wérgu yaram ak wérgu poche nga gagné 210 000 c'est du balèze ni ko Marème di waxee. C'est du balèze li am Super Life amul fenn y a des industries da ngay investir 700 000 am 10% mais Super Life 210 000 la lay fay ba pare ne la yow comme membre super nga dañ lay jàngal nan la ñuy defee inscription nit koo inscrire moo xam nga dugal kaa ñàkk kaa dugal ñu fay la su fekkee dafa jël benn boîte ñu fay la 900 su fekkee dafa jël 2 boîtes ñu fay la 1800 su fekkee dafa jël 8 boîtes ñu fay la 7200 su fekkee dafa jël 20 boîtes ñu fay la 18 000 imaginez ngay valider cette journée 10 personnes, tu as 180 000 par jour, tu le fais en 10 jours, tu as 1 800 000 juste en validant les personnes. Yow convaincre leen parrainé wala da ngaa valider rek parce que membre super nga, c'est pourquoi loolu tax nga war a nekk super parce que soo nekkee super moom si ngay ñam dëggantaan la am soo nekkee ay star ak ay starter baax na de mais Dakar de njambaan bi fa ngay yam da ngay tàkkamti ko mais soo bëggee extraordinaire. Troisième bonus bi mooy prime de roulement maanaam mooy bonus boo xamante ne keneen dugg ñëpp lekk. loolu rek Super Life la am mooy lan yow mi ñu invité yow yaa jël pack bu yow ki la invité moo jël pack bu suprême yow nga jël pack bu star ñu fay ko 18 000 parce que moom moo def effort indi la yow nga def comme moom def effort indi sa beneen xarit sa xarit boobu jël pack bu suprême yow ñu fay la 36 000 parce que yaa ko indi mais su fekkoon ne sa xarit bi pack bi mu jël yow yaa ko ëppale pack ñu fay la 84 000 moo ëpp 36 000 mais comme pack bi nga jël dafa ndaw par rapport ak moom bi mu jël dañuy envoyé yeneen 48 000 yi des kële ci kaw. Parce que Super Life 84 000 lay teg si table bi pour suprême mais yow comme star nga jël bu ndaw nga jël da lay fay li nga yelloo sama kaam foofu la toll loolu la lay fay léegi nag la ca des mu rulle ko yéegal ko ca ña ci kaw ñëpp lekk ci te ñooñu xamuñu sax yow sa xarit bi nga indi looloo neex Super Life léegi nag yow mi nga gis tey ji nga ne ah loolu neex na nga upgrade nekk super nga dugal sa benn xarit mu dugg suprême xoolal fii 84 000 yëpp lañ la fay séddoo waakaa kenn léegi nag sa xarit bi dugal beneen xaritam kooku jël pack bu star ñu fay ko 18 000 tey jii kii nii mu jël benn pack bu super yow tey mi ko dugal xamoo xaritam bi mu dugal kooku mu ngi dëkk peut-être fii ba Fongolémi wala ba Canada kooku duggee pack bu super yow ñu fay la 48 000 yow mi leen invité maintenant 210 000 lañ teg stable léegi nag 96 000 yëpp day yéeg fii si Peter beneen bi yéeg fii nii ci papi kon donc lii mooy bonus de roulement xoolal benn nit bii dugg rek ñii ñëpp lekk nañ c'est du balèze di am Super Life looloo neex Super Life. Troisième prime bi muy prime des pairs rappelez-vous premier bonus Super Life rek mooy bonus actif yi si des yëpp ay bonus passif la parce que da ngay gis dégg ña ñu naan non man damaa bëgg passif Super Life passif la à gogo passif à gogo parce que même soo parrainé wul mën nga am xaalis mais nag digaluma la loolu del parrainé comme ñëpp. pour nga am plus que ñoom tey jii tey prime des pairs mooy lan mooy tey kii di starter su ñaari nit duggee ci suufam moo xam mu dugal leen ñàkk leen dugal day am 5400 kii di star su fekkee ñaari star dugal leen ci suufam moo xam moo leen dugalu leen am na 10 800 loolu revenu passif la léegi kon donc un bon starter maanaam la personne qui a investi 50 000 un bon starter mën na am 20 pairs par jour loolu moo koy jox 28 200 su fekkee dafa cumuler pendant un mois un bon starter peut avoir 846 000 le mois un bon star kooku 35 paires lañ koy fay par jour maanaam réseau mën na am 1000 paires mais 35 yi rek lañ koy fay parce que star la jël mais nag loolu ñu koy fay tamit baax na si ñenn ñi surtout ñun ñi nekk Sénégal
mën na am 92 400 kon donc kooku mën na am 2 772 000 donc un bon star en 1 mois mën na def upgrade am nekk super parce que 2 772 000 soo ko gagné automatiquement da ngay dem super pour mën a gagner plus maintenant su fekkee ne ki nga xam ne dafa jël pack bu suprême mooy bu 300 000 kooku mën na gagner jusqu'à 100 paires par jour 100 paires par jour moom mooy ñaata kooku mën 100 paires par jour c'est-à-dire la personne ki nga xam ne moom moo jël pack bu suprême kooku mën pairam dañ koy limiter en 100 paires par jour donc cette personne peut gagner 385 920 par jour. Ça lui fait 11 577 600 donc un bon suprême ki nga xam ne jël na liggéey bi def ko dëggantaan mbiru boppam chaque jour mu dugal 2 personnes équipe bi dugal 2 personnes chaque semaine il peut se faire plus de 11 millions même le mois donc un bon suprême peut se faire 11 577 000 millions yi ne bu mu tiital kenn ay dollars la moo tax su ñëwee Afrique bëri su demee Guinée gën a bëri tey jii un bon super peut se faire 108 000 par jour mais moom ay pairam c'est illimité maanaam lu mu am ci 108 000 day jër kon kooku mën na toog di am 1 million par jour en 10 jours mën na am 10 millions un bon super et c'est bien possible des gens ay nit fii nii def nañ ko am nañ 1 million jour en revenu passif waxuma actif bi am na mais passif laa wax am na non c'est extraordinaire c'est du balèze di am super live non yow mi nga xam ne invité nañ la tey yaa ngi ci bon moment parce que li ngay gis nii tey soo ko bonee ginnaaw gëw ma nga gisati leneen lu gën lii léegi tey yow mi nga xam ne investir nga juste 80 000 maanaam jënd nga 2 boîtes nga nekk saa soo fexee ba sa ñaari xarit jënd ku nekk 2 boîtes yow automatiquement da ngay gagné 46 800 nan lay demee sa xarit bi nga njëkk a dugal dañ la siy fay 18 000 nga dugalaa sa beneen xarit ñu fay la 18 000 pare woo de super la wis la 10 800 mu nekk 46 800 su fekkee nag yow super nga soo dugalee sa benn xarit à droite ñu fay la 210 000 nga dugal sa beneen xarit à gauche ñu fay la 210 000 muy 420 000 pare woo de super live point bi nga am 1000 points à droite 1000 points à gauche da lay 808 000 nga am 564 000 kon yow mi nga xam ne da ngaa investir juste 750 000 mën nga am 564 000 le jour instantanément waxuma mois de ci jour bi jooni léegi nag beneen bonus bi nga xam ne moo dàq super live mooy le bonus parachutage moo tax yow tey ñi ñuy expliquer tey réseau bi nga dugg nga ñàkk dugg ki la dugal day avancer ndax lan mooy bonus bii ñuy wax bonus parachutage parce que da ngay jël exemple bi ni kii moom mooy madame Lay moom parrainé DJ parrainé Awa maintenant peut-être yow mi ñu invité yaay Awa keneen ki mooy DJ ki ñu invité léegi nag xoolal li intéressant fii tey jii nii comme tey Awa ak DJ mënaguñu dugal nit amaguñu énergie bi ñu am ñun amaguñu énergie bi madame Lay am pour mën a dugal 4 super ak détermination vision bi mu am pour dugal 4 super madame Lay am 4 super mu dugal ñaar ci suufu Awa ñaar ci suufu DJ kon bi mu dugalee ñaar ci suufu Awa ci jour bi Awa gagné 32 400 maintenant ñaar ñi madame Lay dugal kenn ku si nekk si dugalee sa ëllëg sa ku nekk benn super Awa gagné waat 32 400 te dugalul kon en 10 jours Awa mën na am 324 000 te dugalul kenn loolu mooy bonus de parachutage loolu mooy tey li ma expliqué naan leen super live da ngay ñëw ñu jox la Dakar ngay taxamti ko mooy lii mën nga ñëw parrainé goo kenn yow ngay gagné xaalis am nañu gagné ay 2 millions te parrainé wuñu kenn tey DJ mi nga xam ne moom dafa jël pack bu super biñ ko parachuté 2 personnes mu gagné 108 000 cash tey jii ñaar ñu dugal suufam kenn ku nekk si dugalee benn super mu gagné waat 108 000 cash ñooñu ku ñu dugalaat mu gagné waat 108 000 kon DJ en 10 jours mën na am 1 800 000 te dugalul kenn qui dit mieux yow ki la dugal muy liggéey ngay gagné amul fenn kon yow mi ñu invité bul essayer comprendre pour le moment mën nga comprendre li may wax fii yëpp mais li am solo mooy defal position comme Awa ni mu defee position su fekkee 80 000 nga am defal position suba balaa affaire di continuer nga wala su fekkee am nga 750 000 nga positionné wu position bi moo am solo ci super live parce que parachutage bi par la force day am te mieux que sa marraine wala sa parrain di parachuter yow da ngay gagné léegi nag positionné wul balaa ngay toog di xaar suba wala ginnaaw suba
ñi nga xam ne ñooy suivre suba à 17h lundi dañuy dugg wala dimanche bi dañuy dugg suñu duggoo nag yow soo ñëwee si seen suuf ngay nekk kon yow mi suivre léegi nii même soo amee 50 000 positionné wul le temps ngay am 750 000 même soo amee 80 000 positionné wul nga dem gaaw soo fekkee nag am nga 750 000 positionné wul gaaw balaa ñuy teg keneen ci suuf sinon da ngay perte parce que nag doo jël sa temps bi yëpp toog di ko suivre présentation bi toog di xaar 10 jours wala 1 mois pour inscrire. Mets-toi dans une position d'urgence. Dis-toi qu'il faut que tu... Parce que la vie de tes enfants en vaut le coup. La vie de tes parents en vaut le coup. Ta propre vie en vaut le coup. Parce que le monde, si tu n'as pas de fric, tu n'as pas d'argent, tu n'existes pas. Dans notre pays. Donc, pour exister, il faut aller avec les bonnes personnes. Ils ont l'énergie, la capacité de te sortir des business. Ils vont te sortir de l'argent. Cash. Pas ay dougalal suba nga am déedéet c'est cash. Et tey jii sooy ànd ak da ngay ànd ak de bonnes personnes yi nga xam ne yow fi nga jublu fa lañ jëm. Quand tu veux du succès, il faut aller avec des gens qui ont du succès. Quand tu veux gagner des millions, il faut côtoyer des gens qui gagnent des millions. Quand tu veux être milliardaire, côtoie des gens qui gagnent des milliards. Mais si tu côtoies des gens pauvres, yoo xamante ni pauvres pas financièrement, mais pauvres d'esprit, tu n'avances pas. Donc, quand tu rejoins Super Life tous les jours avec nos séminaires haut niveau, tu vas te dépasser. Parce que yo, me suivre, peut-être tu es beaucoup plus engagé que moi. Tu as beaucoup plus de potentiel que moi. Lan moo ñuy tàggale rek mooy la décision de prendre la décision rapidement. Et en affaires, il faut prendre des décisions rapides. La personne qui prend des décisions en moins de 60 secondes, lu mu laal da koy réussir parce que ñaari mbir moo am dans les affaires, soit nga gagner soit nga perte. Kon donc fii Super Life doo perte parce que produit yi ñu lay jox kon jëlaat nga sa xaalis soo ko tegee gis ko am wéradi nga jaay ko récupérer say 80 000 wala say 750 000 kon perto et sa parrain su parachuté nga am 108 000 wala nga am 32 400 kon perto. Kon donc fii ñëpp dañuy gagner à Super Life, tout le monde gagne. léegi nag tey le back office moo nekk nii back office Super Life nii la mel tey jii fii ñu def 144.5 moom mooy li ñuy wax les wallet bonus point. Super point moo nekk fii ñu def 00 wallet gift point moo nekk fii parce que tey bonus boo mënti am Super Life 15% yi Super Life dala koy dencal en compte épargne su la ko dencalee sa compte épargne loolu pour mën la defal ay achat mensuel. Parce que tamit entreprise marketing de réseau bu sérieux boo gis day am ay achat mensuel. Yow soo amee sa boutique war nga am fonds de roulement war nga boutique bi su liy jeexee war nga jëndaat kon donc tey rawatina nga war a entretenir sa yaram kon sa yaram boobu noonu soo toogee quelque temps war nga ko entretenir soo entretenir sa bopp entretenir ñi ko wër parce que tey soo yoree seulement sa jardin toog quelque temps di nga fay kenn mu taayal la ko sa kër di nga fay bon mu nettoyer la ko sa oto di nga ko yóbbu station ñu entretien ko kon yow sa yaram bi nga xam ne moo war a def loolu yëpp doo ko entretenir et on a les bons produits pour le faire le STC 30 léegi nag entretien boobu nag soo ko defee doo perte loolu moo lay indil salaire à vie bi nag dafa am condition nan nga koy amee il faut juste nga dugal 10 personnes ñu tasal la ko defal la 5 à droite 5 à gauche ki ne 10 dafa bëri man personnellement sama objectif c'est 100 avant la fin de l'année 100 personnes 50 à droite 50 à gauche te romb naa 10 pour le moment am na d'autres leaders qui sont là comme la grande lionne de la Mauritanie Oumou Kalsoum, elle a plus de 50 personnes sous elle. La marraine, je n'en parle pas. Donc, quand 10 à personnes, 5 à droite, 5 à gauche, affaire bébé là, soxla ñu nekk ay super soxla ñu nekk ay grade bu ñu mën di ne yow daal fexeel ba jël 10 nga dugal ko 5 à droite 5 à gauche ñooñu tamit nga tàggat leen ñu def la même chose léegi nag moom la simulation bi di wan kon fin du mois bi su jotee normalement dañuy jënd benn STC 30 bu 25 000 ñu jox la ko nga téye mais si sa gift point yi lañ ko jëlee sa compte épargne am génne woo xaalis sa biir compte Super Life lañ ko génnee léegi suñu la jëndalee jëndal sa fiel yëpp loolu day permettre yow mi nga xam ne am nga 5 fiel à gauche 5 à droite dañ lay fay ba sa 5e génération parce que tamit ki nga dugal day bëgg lu baax comme yow loolu mooy duplication sa équipe il faut ñuy dupliquer donc tey sa première génération dinañ la ci fay 17 500
sa deuxième génération ñu fay la 175 000 sa troisième génération ñu fay la 1 million 500 loolu rek am na ñoo xam ne suñ ko amee moom et c'est bien possible ngay gagné 1 million 500 ñun xeeb nañ foofu noonu dañuy dem ci kanam sa quatrième génération ñu fay la 15 millions sa cinquième génération ñu fay la 125 millions léegi loolu yëpp la Super Life di cumulé fay la ko mu nekk 141 millions 692 500 kon donc tey foofu ngay comprendre pourquoi man ne sama objectif c'est d'avoir 50 100 fils d'ici la fin de l'année parce que tey au moins su may am 100 fils yooyu dinaa dimbali waale samay fils si parachutage ñuy gagné waat kon donc les 10 du dara et sa équipe soo amee 2 personnes yu dynamique comme yow def 50 à droite 50 de gauche yow kenn waxatu ko romb nga 141 millions mais yow mi invité ñun moom dañoo tàmm million ba ci wax parce que tamit gagné nañ ko téye nañ ko xoyam nañ ko liñ lay wax fii lépp a leer lépp dëgg la daa fekk ne dollar soo ko convertiré 600 fii Super Life day bari tey nag ka nekk États-Unis ka nekk Canada ka nekk France ñooñu pour ñu nekk millionnaire il faut ñu am 1 million d'euros wala 1 million de dollars léegi nag ñun ñooñu la ñuy bokkal benn yoon pour gagner ñoom it ñun tamit ñu gagner 1 million de dollars léegi 1 million de dollars soo ko indee fii Sénégal nga am 600 millions de francs CFA soo ko yóbboo Guinée nga am xam naa 600 milliards donc looloo tax xaalis bu bëri fii xaalis bu law la nag parce que dama lay jox exemple bu terre à terre soo demee benn grossiste bu nekk sa wetu koñ nga fexe dimbali ko ba boutique am jaay 100 millions kooku su génnee benn 5 millions jox la du dara ci moom mais yow mu ko jox te mosoo laal million dina doon dara ci yow kon donc yow mi nga xam ne nekk nga Super Life soo atteindre benn grade bay gagner des millions et des milliards parce que tu as été précieux pour Super Life tu as fait gagner à Super Life des milliards léegi soo gagné loo Super Life 1 milliard kooku jël 50 millions jox la du dara ci moom mais yow mi toog fii Sénégal dara lay doon ci yow sa dund day changer et que c'est bien possible tey loolu moo tax ñun ñu def présentation yi juste pour inviter la convaincre ñu la pour nga dugg dañ lay inviter pour nga découvrir li ñu découvrir bi pour nga ñëw nga ñam ci gâteau bi ñuy ñam donc tey Super Life am nga possibilité gagner 3 millions mu dugg sa poche ñu nommé le leader am nga possibilité gagner 6 millions ñu nommé le major sa yaram tàng na am nga possibilité gagner 15 millions ñu nommé le Ruby leader am nga possibilité gagner 30 millions ñu gagner la ñu wax la Emerald leader am na ko fi def la marraine bi doon wax léegi def na ko te mu ngi jëm ci 60 millions yàlla na gagner 1 milliard na xam naa bis bu ko gagner moom naa ko jege ami tey jii double crown nga am 90 millions day dugg sa poche ba pare ñu soog la ko nommé fii nekkul ne dañ naan grade après ñu jox la day dugg sa poche ñu nommé la ko maanaam li nga gagné yëpp triple yaa ngi 150 millions crown ambassadeur yaa ngi 300 millions crown 2 yaa ngi 450 millions super crown yaa ngi 600 millions super crown ambassadeur yaa ngi 900 millions founder ambassadeur benn africain benn villageois def na ko jóge ci village gëm ko am la foi en action ni ko Napoléon X di waxee di ko def gëm ko kooku moo njëkk gagné 1 milliard 200 avec Super Life en 3 ans comme donc s'il a pu le faire nous pouvons le faire mu nekk lu possible lu mën a nekk extraordinaire li am Super Life. fayal portable benn appareil bi. portable yaram bee tàng. ok xam naa la donc on peut le faire et aussi on a des schémas ici extraordinaires pour le faire yow mi nga xam ne jël nga pack bu lu minimum bu nekk pack bu star mën nga gagner loolu. donc même un star mën na gagner li ñu expliqué fii à Super Life même un simple star peut le faire xaar ma def partage bi tuuti ñu xool ko. photo boo xamante ne mën naa xool léegi tout de suite
Voilà, excusez-moi, dafa am benn plan bu ma génne vite fait pour montrer que c'est possible de gagner ça. Oh là là, voilà. Docteur, image mu ngi génn. allo génn na da nga koy réduire rek génn na da nga koy réduire ndax mu sañ quoi. D'accord, am réduire ko. Major. Oui. Je t'ai envoyé l'image avec les stars. Ok, xaar ma xool ko. Demal WhatsApp bi. Ci WhatsApp bi. Waaw, envoyé naa la ak star. Attends ma kii ko fii. Diminue le téléphone. Voilà. Xaar ma dugg ci WhatsApp bi. Parce que là ok defal beneen major bi ot ma génne ko ci fii moo gën a gaaw. ok mais su possible amul problème. waaw dafa kii mais xam naa dañ ko bëgg comme waa docteur comme daal li ñuy wax comme daal li duuf ci nag ci xaju ci li waaw peut-être comme suba am na replay suba am na ay yeneen yu ñuy préparé. voilà d'accord présentation am na yeneen yu préparé mais juste pour expliquer ñi nga xam ne ñu ngi suivre ak ñi nga xam ne ñooy membre y a pas meilleure opportunité que Super Live. Et juste ma wax ne benn secret boo xamante ne la grande marraine m'avait dit ça ne woon na ma Ablaye fais focus à Super Live di nga gis ay résultats ma naan marraine mi day rêver mais nekkate quand tu rêves da nga war a jege un grand rêveur positif mu stimuler la. Et quand j'ai fait le focus bi ma wax j'ai fait ce focus et j'ai eu des résultats parce que rien qu'en 3 mois de travail acharné à Super Live sous la brillante coaching de la grande marraine, j'ai gagné 5 millions avec Super Live pour mes débuts. Et que ça m'a permis d'avoir ma première voiture avec Super Live. Ford Focus, j'ai choisi Ford Focus parce que j'ai fait le focus que la marraine m'avait dit. Donc c'est bien possible. C'est bien possible. Super Live réalise les rêves deviennent concrets avec Super Live. J'ai eu mon terrain avec Super Live et espérant d'ici 2022 ce sera une maison avec l'argent de Super Live. Donc maa ngi jaajëfal ñëpp di leen nuyu di leen gërëm di leen sant nag te nee naa leen opportunité bi kenn ku ci nekk ki la fi invité wala ki la dugal ci biir opportunité bi woo ko nga sant ko dee ko ñaanal man ki ma dugal ci opportunité bi ba ma mën réaliser si ma réaliser yëpp ba fi mu toll nii sama avenir dafa clair dans Super Live. maa ngi koy sant di ko gërëm muy la grande marraine di madame Lay moo ma coaché moo ma wan Super Live te mënoon na ko wan ñeneen ni ma coaché mënoon na ko coaché ñeneen malgré que ñëpp lay coaché mais moi j'ai bien reçu son message et def ci focus et am naa ci résultat te loolu commencement bi la rek li ma ci gagné gum yëpp njambaat bi Dakar ba ca kaw laa bëgg la ca kaw a kaw laay jëli di leen jaajëfal di leen wax rendez-vous au sommet.